Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 12 avril 2024 mu mel ne nouvelle bu neex daal dinay xew ci askanu Sénégal ci gouvernement bu bees bi rawatina nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu xoolee li nga xamante ne rek moom mooy pain bi jamono yi ñu ngi ko wàññi ci prix bi mu toll ci 125 bu ñu xoolee mburu bi daal ginnaaw rek ba ñu ko wàññee daal di koy yóbbu ci 125 loole nag war a commencé 10 mai 2024 bi ñu jëm kon kilo mburu daal di rek nar a jar 125 mu doon loo xamante ne nouvelle bu neex la ci askanu Sénégal bi les nouvelles ñëpp rek ñu ngi koy xaar mu mel ne kon ginnaaw rek ba ñu wàññee suñu pomme de terre mu mel ne kon fi mu toll nii ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy état bi la ñu bëgg rek mooy daal di nag wàññi mburu bi daal koy rek yóbbu ci 125 francs kilo mburu loole nag war a commencé 10 mai 10 mai 2024 bi ñu jëm mu mel ni kon loolu nag askan bi yëpp rek ña ngay gën a kontaan ci li nga xamante ne commencé na am ci nouveau gouvernement bi ak président son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bi di Ousmane Sonko mu mel ne kon fi mu toll nii askan bi yëpp daal ñu ngi commencé rek am xel mu dal ci li nga xamante ne rek moom mooy ni ñuy gouverner kon mu mel ne daal kilo mburu moom à partir de 10 mai 2024 dinañ ko yóbbu ci prix bu 125 francs